wallaay asim borom xam-xam yaa ngi feeñ xam-xam du pexe wallaay asim ñu déglu ko ñëwaat aja léegi politiciens yi dañoo nekk en retard par rapport au peuple sénégalais sénégalais yi dañoo yeewu bu baax nekk en avance ci homme politique yi nekk en avance ci ñeneen tamit léegi nag nax leen dootul yomb parce que fi mu toll nii nit ñi dañoo am accès à l'information nit ñi dañoo am discernement nit ñi mën nañ distinguer le vrai d'avec le faux dama doon wax sama benn xarit ni dafa mel ni dañoo installé ci nit ñi benn logiciel boo xamante ni day détecter nit ku dëggu ak nit ku faux de telle sorte que bu fekkee da ngaa faux boo defee discours aussitôt nit ñi dañ koy xam automatiquement daal ni kii moom jëmul fenn daf ñuy jéem a nax bu fekkee da ngaa véridique nit ñi dañ koy xam automatiquement daal ni kii ci dëgg la nekk. le fait que ñoom Sonko ak Diomaye Faye am benn wàccuwaay ci xolu sénégalais yi leen rek moo leen ko may. authenticité. mooy dëggu ci seen discours dëggu ci seen doxalin indi beneen manière de faire de la politique bu ñu ko ñi daan def politique dañ daan nax nit ñi. di leen manipuler kaay leen ma jariñ leen nit ñi ñëw ñu jariñoo leen def leen ascenseur social ñi nag dañoo ñëw discours de tenir au Sénégalais benn discours bu véridique ku mu neex yaa xam ku mu naqar yaa xam mais ñun lii lañ gëm ñi leen gëm ñëpp ñëw wàllu si ci xeex bi ñuy xeex pour ba ju agsi fii ñu agsi donc authenticité moo def différence bi du mën a wax ju neex du français bu neex du xam-xam bu bëri. mais authenticité ak bëgg réew mi moo def différence bi. d'accord. mi ngoog wallaay Hachi merci beaucoup Omar Diop mon frère économiste am na solo parce que liy tax rek ñu mën a dëggal lii nga xam ne si moom ngay wax bokk na ci yaay booy yi nga xam ne si nii dañ ñuy woo c'est-à-dire fi nga wax rek ne comme si dañoo jël logiciel def ko ci bopp Sénégalais yi ba kenn mënatu leen a nax depuis un certain temps ku ne gis nañu ñu nit dañuy acharné wu ci kaw ñoom Bougane ñoom Papa Djibril ñoom Amadou Ba ba ci Macky Sall bawuñ kenn daal ñun patriote dañoo sikk mais buñ demee ba suñu téléphone yi à chaque fois bu sonné rek ay mère ay yaay boo yu âgé ay 74 ans 80 ans 75 ans 60 ans 70 ans ñooy ëpp ci ñuy woo te ñun de ñoom ñoo tax ñuy génn tout le temps di démentir di teg ay vaar di leen gëmloo ne ñee ñooy nitu système bi gëmuñu Sénégal bëgguñu Sénégal ñoo ko yàq mais buñ demee ba yaay booy ci boppam ñun ñoo ñuy woo naan ñu bu leen ñu partagé te vidéo yi soxlawuñu ñii wan leen ñu ñi gouvernement bi di liggéey ñoo leen gën a xam ñii ñoo yàq Sénégal dig nañ ñoo dig ba réew mi toll fii mu toll te mësuñ ñoo defal dara tey la réew mi gën a yàqu tey la réew mi gën a lii tey la réew mi gën a laa nga gis yaay boo yoo xam dañuy woote na la ñun de bu ñu intéressé woo ci politique c'est grâce à Ousmane Sonko ndax moo ñu wanal nit mën naa def politique ba pare nekk nit ku dëggu nit mën naa nekk nit ku def politique ba pare nekk nitu diine nitu l'islam kon kat bàyyi leen ñii ñàkk fayda ñii ngeen ñuy wan te ngeen di ñu partagel vidéo liggéeyu gouvernement bi ngeen koy fësal lépp lu ñu def ngeen wane ko kon c'est vrai Omar li nga wax ne Sénégalais yi kenn mënatu leen a nax kenn mënatu leen a utiliser def di leen def ay xawm pion ci politique bi jeex na donc képp ku ci yaakaar ne woon danga langaamu woon ci parti bu daan jàngale politique ñu naan ay politiciens lañ moo ngi mel ne nga dem jàngi ak ni ñu koy waxee sax nga dem jàngi dem ci benn filière jàng ci pendant des années nga ñëw fekk technologie avancée de sorte que utiliser tuñu loolu mu ngi mel ne nga dem jàngee bay ak ileer affaire yu archaïque yooyu noonu ñëw fekk fi ay machine ay tracteurs et d'autres choses yoo xam mooy permettre bay donc yéen ñi jàngi woon politique ñu naan leen ay politiciens ngeen vous faites de la politique pure et dure na leen leer ne
ñi nga xam ne ci ñoom lañ mënoon tester loolu sax mu jàll appliqué ko ci ñoom muy suñu yaay boo yeeg suñu papa yeeg nijaay yi sax ñoom jàllatul ci ñoom waxuma laak nag ñun des jeunes tout frais foo bës meew xel yi c'est révolu mënatuñ ñu nax ci politique lan lañ ñuy naxee tey ku ñu bëggoon nax ci politique loo ñuy naxee gouvernement bi fi toog da ngay ñëw naan ñu dund gi daa cher kan moo lay gëm ndax ñoom ñoo ko yokk bañ fi toog da ngeen a dégg ñu ne yokk nañ 50 ci dundu Sénégalais yi da ngeen di ñëw nañu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ay salafistan dañuy xeex diine ñun ñoo tegandoo suñu bët ñun ñëpp ñu dem ci këru diine yi ñëpp yaakaar ci réew mi fii ñëpp weg leen nuyoo leen ak ay kaamilu alxuraan teg leen fa ñuy teg kilifa ku am diine ak lislaam saay kon juumuñu quoi xama wallaay asim juumuñu lan ngeen ñuy naxee kenn dañoo bëgg a daganal góor jigéen mën ngeen ñu cee nax ngeen yaakaar bëgg démboo jaay fële ci Nations Unies vice président bu Luxembourg moo tontul ñii ñu doon diaboliser moo taxaw te président africain bi maa waxee ak moom dafa mën a sama askan buñ jàppee ne dañoo war a criminaliser góor jigéen ñu criminaliser ko loolu ngeen ñu bëgg a naxe te pourtant ci kaw taabalu Mamadou Mame Diop mii ay projet de loi yuy criminaliser góor jigéen bu dul benn du ñaar dem na fa waaye APR yi nekkoon majorité à l'Assemblée teg ci tànk dëgg ci tànk kon faal fii amul lenn lu ngeen ñu mën a naxee bu ngeen bëggee diaboliser un président qui est venu même pas 5 mois mën a mobiliser toute la population à ce que ñuy def ay set-setal mën a mobiliser toutes les populations à ce que ñuy dem di curer les canaux mën a mobiliser toute une population pour que buñ nee suba la école yu tëj ñun ñëpp ñu àndandoo dem raxasi école yi fomp ko bale ko waaye yéen na ngeen jaaxaanaa génn leen ci li ngeen nekk xool leen beneen approche lenn rek ngeen mën a def Sénégalais yi ñu jox leen nguur maanaam ñu weddi ñi teg leen mooy ngeen indi présenter ñu quelque chose de lourd teg ci ngeen nekk ay nit yu jub comme ñii wala ngeen gën leen a jub nekk ay nit yu intègre comme ñii wala ngeen gën leen a intègre nekk ay nitu diine l'islam comme ñii wala ngeen gën leen a nekk ay nitu diine lii rek mooy tax man maa détourné ci gëm gi ma gëm ñii ak projet bi wallaay asim te bëri naa ci morom tranche d'âge yépp ci kaw ba ci suuf foo ci làmb am na fi koo xam ne comme man la man mënoo leen koo détourné noppalu leen asalaamaaleykum wa rahmatullah opposition bees ñoo xorom rek